kenn toog na fi di leen nuyu bu baax di leen ziar di leen bëggee ñu suivre di nuyu kilifa di nekk kilifa de di nuyu sama sëriñ notre responsable mu baax day am sa chef de Moussa Diar mu sëriñ Mouhamadou Moustapha Sy di ko ñaan yàlla gudd fan ak wér yàlla ak yàlla sàmm ko di leen kilifa di nekk di ñaan ñu yàlla def yàlla def jàmm di ñaan ñi am ñoom ñoo toog yéen yàlla fëgg seen bopp di caaw féete ginnaaw ñoom ñoo liggéey mbégte ak contentement la ñu am tey nag ñu ñëw fii si Gonaas parce que waxtaan ak kii bi tey moom mooy Papa Boy Djiné Madji Madiang wala Papa Boy Djiné gannaaw nag bu mu defoon standby mën nañu wax ne mu toog benn 2 ans yoo xamante ni dafa nekkoon ci boppam defoon mu defaat de beneen retour boo xamante ni nag mu nekkoon écurie Walo nekkat fi ñu moom mooy léegi écurie moo fala mu nekk boo xamante ni génnul Géejawaay mu nekk nag combat boo xamante ni ñu gis ko ci fulla bi mu ci am ak fayda bi mu ci am ci côté entraînement papa communication sax bariwu ci woon bañ ne ko sax boo ne ko kaa bi jëlee interview mu naan lan laay wax lépp pour bëgg a def résultat di nuyu na waa kër gi yëpp macha allah cat ba cat bu ñu jëlee nuyoo bi rek te ko ci loxo Aïda taaw rek moom dina ko séddale ñëpp di nuyu nag la grande dame Awa Yaay mu ki xam te moom mooy Ndeye Gueye di nuyu nag famille bi yëpp macha allah dañ koy bàyyi mu leen bokk internet di ko suivre ñu ngi lay ziar champion. waaw Fapal maa ngi lay ziar bu baax di alhamdulilah rabbil alamin dinaa ma sant yàlla ci suñu mission suñu ñaar maa ngi leen di remercier bu baax a baax si teewaay bi ngeen teew waaw ñu ngi si jënd ko rek maa ngi sant yàlla rek affaire yi moom ngeen waaw sant rek waaw man moom damay sant sama borom saa su nekk nit moom bu dul may boobu li nga may da ngay jël ko maa ngi sant yàlla bu baax di julli si di sant sumay ñaari waajur di leen ñaan yàlla xale yi àjjana ñaanal suma mag yi nga xam ne ñoom laa fi nekkal ak sumay soxna sumay doom sumay jarbaat sumay yaram rawatina suma xarit yi nga xam ne ñoom depuis biñ jàppee ba tey bàyyi mais maa ngi koy teg ci loxo suñu mbàkk ak Bamba Thiam di sant ñëpp di gërëm ñëpp taxawaay bi si combat bi mu taxee ak léegi di si jàpp ñëpp waaw parce que combat bu combat bu métti laa doon bëri comme côté ay musique wala ay yenn détails sax financièrement mais man moom yàlla mooy dogal mënuma jàmbat mënuma yuuxu mënuma wax te 4 mois ngay jàppante salle max body Colobane bis bi yàlla sàkk booy dem taxi ngay dem jël booy ñëw taxi ngay jël pendant 4 mois benn fan de ñaari fan mais sant yàlla bu baax man tey li ma bëggoon bu woon lii tey mais maa ngi sant bu baax di ñaan yàlla suma borom moom mooy sutura ñu doon ma sutura bu baax a baax macha allah mais maa ngi leen di remercier bu baax di sant waay bi ngeen loolu am na solo ku jël may sa bopp la yàlla may nga jël loolu olof en fàllu fi ñuy njëkkee ak yow muy da nga defoon benn standby moom dama ko tuddee sax bàyyi dama naan standby muy reculer pour nekkal sa bopp yow ak ñi nga xam ne sa wàllu staff soo demee 2 ans nga toog nekk sa bopp. waaw dinaa ñaari arrêt balance mais comme ni nga ko waxee noonu la demee c'est sport la boo xam ne man maa ko choisir quoi man maa ko bëgg lam man maa ko choisir ma si dugg nag peut-être kenn duggul ma si man maa xool ba mu doy ma duggal si sama bopp peut-être affaire yi ni mu demee ak fi mu si jaar ba fi ñu egg si yëpp loolu mënuñu si dara ñun ay jàmbaar rek président nag di nga dégg yenn détails yi xam nga explication jàppal bàyyi xam nga mais comme ni ma koy waxee rek bu yoon jeexul mu waaw suñu jeex quoi man xale laa te xam naa ni sama avenir mu sama kanam quoi te sport bëgg naa ko te lamb xam naa ne am naa ci benn capacité bu yàlla defee jàmm rek ba li ma bëgg ma am ko après gars yi bëri léegi comprendre li may wax waaw mais maa ngi remercier ñëpp nag comme ni ma koy waxee rek saa su nekk doomu aadama moom boo nekkee si ay tolof-tolof yow ñu la bëgg réew ñoom ngay bàyyi xel waaye yow ñi la bañ parce que ñi la bañ di wax si yow di wax si yow lu fekk saa su nekk li léegi na sikk rek la ñuy wax mais man dëgg neex yàlla képp koo xam ne yaa yor sa métier te boo xëyee mu neex tey mu nakari bàyyi woo man dama bàyyi li nga xam ne tey jii suma métier la lamb bëriwul ma si tuye bi pour tey jii peut-être di daan quoi ñu ma si lamb di daan mais maa ngi sant yàlla li nga xam sant yàlla mooy lamb man am na lu ma defal waaw lamb am na lu ma defal parce que maa ngi sànq sama sutura lu ma lekk ak lu ma naan kenn xamul mu bu méttee kenn xamul bu neexee kenn xamul maa ngi dëkk ak suma ay famille suma ay mag ak suma ay rak léegi lekk ñu ngi naan yàlla dogal na tamit dëgg neex yàlla
kenn du ma dégg si détail kenn du ma gis si détail macha allah parce que doomu aadama saa su nekk dafay am benn éducation de base boo xam ne bu nekkee si yow rek am yenn yoo xam ne doo ko mën quoi macha allah situation yi fi mu toll peut-être am na ñoo xam ne dañuy xaar ku leen yalwaat wala ku leen saraxu wala kuy raam ku ñëw si ñoom man bokk ma si ñooñu d'accord maa ngi sant yàlla bu baax d'accord su neexee alhamdulilah su mettee alhamdulilah macha allah d'accord nga ñëw defaat retour dem écurie Mor Fadam ñu bari ne papa écurie Walo fa la yaroo fa la tàggatee lan moo tax choix écurie Mor Fadam mais yaa ngi tout bu doomu aadama par exemple nit day jënd kër 100 millions sax dëkk si ba mu yàgg mu am envie jaay ko dem dëkk jiwaat feneen dëkk fa ok waaw te affaire bi sport la rek géejawaay la écurie Mor Fadam écurie Walo lépp benn la question de choix la boo xam ne peut-être toog naa ba xam ne man lii lu mën a nekk la ma def ko d'accord mais amul benn maal bu si nekk mais ba mu fa demee amoo regretté woo ko non non regretté ma si dara parce que tey nga ñëw si benn écurie boo xam ne tey da nga ñëw tey ñëpp taxaw di dalee si kaw ba si suuf Père Djili Père Mao Père Ngelu xam nga ñun ñëpp taxaw ambulance assurance ñun ñëpp taxaw si fi seen Mao Safara Moussa Mbour maanaam su ma limee damay juum ñoom ñu gën ma bëgg bés bi macha allah ñu am si taxawaay boo xam ne yow sa jëm boobu yow carrément da ngay wax ne tey taxawaay bi ñu gis nii tey du dara moo tax ma koy wax dëgg la waaye nangul la peut taxaw la maanaam tey bu fekkoon bi may dugg si làmb taxawaay bi kii moom am tey am nañu sama jëm tey ndeysaan du demee nu demee macha allah maa ngi leen di remercier bu baax a baax di leen ñaanal jàmm di remercier tamit équipe bi Walo bu mu nekkoon d'accord dinañ ñëw ci remerciement bi papa nga ñëw écurie Mor Fadam sa combat ak ki nga xamante ni moom mooy Naar Sogas papa mën nañu wax làmb ji ñëpp la papa moom làmb ñëpp ko faral macha allah peut-être am yéene pour mu daan nga ñëw ci loolu sa combat Naar Sogas da nga koy jël combat bari coow ñu ne papa day defaat li nga xamante ne moom mooy retour li fi jot a jaar jàll na mais tey retour papa boo ji ne nga aw ci Naar Sogas choix Naar Sogas la loolu. non naaru nekkul woon sama choix li muy wax nii nag laxat Ndiaye moom mu may dégg quoi waaw wax dëgg neex yàlla man moom su fekkee damay wax loo xam ne gëw ma ko loolu sama bopp laay nax su fekkee damay wax loo xam ne gëw ma ko tamit sama bopp laay nax sama choix bi may ñëwaat ci làmb nekkul woon Naar Sogas Naar Sogas tardivement laa ko jëlee tardivement bi combat bi desee 3 jours ñu war a régulariser combat bi mu adversaire ba sonn après laxat xel bi sooy soog a dem si Naar Sogas mais nekkuloon naaru am na ñeneen adversaire ñoo ñoo bañ wala dañ la yërmande. waaye non non ñooñu am na si ñoo xam ne bëggoon nañu bëri ñenn ñi problème kase ñenn ñi tamit bëgguñu woon bëri parce que am na si ñoom si ay defet lañ nekk comme man ñenn ñi tamit amuñu choix pour bëri man boo si gisee am na ñoom dañ naan bëgg naa bëri papa mais mënuma nekk si victoire di bëri ko xam ne dafa teg lay defet bàyyi ma bañ a lim tuur yi waaw. waaw xam nga léegi man du ma si loolu moom amu si benn problème quoi parce que man moom li ma gëm si làmb rek liggéey la boo xam ne dañ lay fay waaw kon tey su fekkee dañ la contacté ak Papa Boy Djiné nga ne amoo choix bu bëri man amoo choix pour bëri yow d'accord comme ni ma koy waxee rek ñi ma proposé woon yëpp amul kenn koo xam ne tey si làmb daal ñu ma si mobilisé si làmb waaye nag ñu ko nekk ak choix am quoi d'accord waaw d'accord wax nga ko sànq nga ni choix bi nekkoon ki nga xamante ne moom mooy Naar Sogas ñu gis ni dafa jël combat boo xamante ne bu risqué ñëpp xam nañ Naar Sogas nekk na mbër boo xamante ni mën na bëri technique mais sa côté préparation papa bu gisoon ak bi dafa am différence ci état de forme ñu gisaat retour explosif ci ki nga xamante ne moom mooy Papa Boy Djiné lan nga bëgg a wane. waaw xam nga tey comme ni ma wax rek man dama nekk si liggéey quoi te ci liggéey bi ma nekk dama si jóge quoi liggéey bi nag mention spéciale ci coach bi nga xam tey moom ma yoroon muy Maxou Bodi maa ngi koy saluer bu baax a baax ak coach Moussa ak waa Sarr bi yëpp parce que tey depuis 3 mois ñu nekk si maanaam si temps ci yëg-yëgam ci dooleem ci moyen maanaam di ci def lépp lu mën moom coach bi tey bu ko neexoon mu ne noonu man yàgg naa entraîné ay centre mais da ngay ñëw ba ay itam yëpp concentré wu si yow 5 heures du matin laay dem salle te lu ma teel dem su ma demee fa laa koy fekk lu ma teel dem su ma demee fa laa koy fekk maa ngi koy masawu bu baax parce que tey jii nii moom amaana comme ni ñu jotoon waxtaan ci combat beeg depuis bi combat bi taxee ba tey jii nii du lii moo nekkoon suñu objectif. d'accord mais nag yàlla dogalam jàmm ak pexeem. mais état bi nga yor mos nga ko yor mos nga koo sentir. non man nekkee Papa ba tey. non man moom si la man ba tey comme gars yi peut-être ni ñu ñuy gis rek
di wax instant bii nii quoi mais man ba tey li ma si bëgg dëgg sax amagu ma. amu ko waaw non amagu ma parce que tey comme li ñu waxoon man ak moom rek tey donte bëri naa tey lamb ji ni mu demee neexu ma bëggee ma ko noonu. mais sama objectif man dama bëgg bëraat minimum 2 combats saison. d'accord maanaam tey bëgg naa balaa juin wala juillet ma bëriwaat. parce que man ci liggéey laa nekk instant boo xam ne tey jii nii dama gëm ne affaire bi liggéey mooy tax ma génn si li ma nekk. que maa ngi si loolu découragé wu ma te du ma mës a découragé. parce que xam nga tey jii nii am na benn nit boo xam ne tey jii mun lay encouragé. Fama Dia tey combat bi man dama ko préparé ci côté entraînement. te mystique mënul ñàkk si làmb nag quoi. yàlla xam ne tey am na yenn bagage yu bëri yoo xam ne nañ ko si làmb utiliser wuñ ko. te gars yi xaaju nañ lu leen def nañ pour jëm koy ni mais dama ko fa bàyyi dem bëri ci. ndax lan est-ce que critique bi biñ la doon critiquer ci mystique moo taxoon wala. non làmb tey man li ma gëmoon mooy peut-être naaru moom champion la. maa ngi koy saluer bu baax di ko ñaanal jàmm quoi. parce que moom champion la su ko neexul mu ne papa deful dara si làmb. du ma ko jël di bëri ak moom. parce que 5 derniers combats wu Narou Sogas ñi mu bëreel si làmb su ko neexul mu ne man du ma bëri ak papa. kon man dama koy saluer bu baax di ko ñaanal jàmm di ko ñaanal sutura moo xam yàlla defal ko quoi. waaye tey jii nii effort yi mu def si combat yi mu def si 5 derniers combats bi tey su ko defoon làmb bi day jeex. d'accord mais nga wax loolu. waaw parce que combat yooyu noonu day dem xeex ji day dem bëri ji. day tànte day def lu mu war a def lépp. même bu koy ñàkk boo xoolee moo combat moo amaat ci xaar la def xeex bëri ñàkk moom Jackson même chose même Big Diop même chose maanaam ñëw na bëri si quoi. mais xam nga tey làmb joo xam tey jii nii man comme li ma wax rek dama doon ñëw si làmb parfois di def yu xale. parfois di forcer parfois bëgg a libérer nit ñi chaque jour. mais nag tey nga dem si beneen équipe ñoo xamante ne la carrément ñun làmb liñ ci soxla carrément soxlawuñ sa bëri soxla ñun tey man mënoon naa def plus si combat bi. d'accord mais comme li ma wax rek tey bu fekkee tey dafa am ay nit yu la yaakaar yab la jël seen ay moyens def ko si yow tey war na ñëw si làmb def yu xale. est-ce que manque de repère xaw laa dal pour 2 ans yi parce que papa gis nañ dafa bëgg a jël initiative sax mais dafa mel day xaw a douter dañ la téye wala. waaw non xam nga tey comme làmb tey jii nii booy bëri tey benn mbër boo xam ne tey jii nii Narou Sogas ñëpp xam nañ ne tëlewul bëri. ñëpp xam nañ loolu am na bëri quoi léegi tey bëri li ma siy neex rek man tey pour gars yi mën a gis sama mën bëri dëgg mooy ma dajeeg bërikat boo xam ne daf may ma baatare. da nga jàpp ne tey sa waay kii wul taxaw. non man ñi ma bëri si làmb yëpp. tey ñi ma bëri si làmb yëpp man maay dem wuti ji. man bu ma dalee bëri si làmb tey même combat yi ma yàq te man maay dem wuti ji. man c'est très rare ngay gis làmb par exemple ma bëri mbër rek nga arbitre nga tàq sama kaw rek taal geer yow man si làmb musuma dal si làmb. naalu tey yéen ñaar kan moo waroon taal geer parce que tamit papa yaa ngi xale. waaw est-ce que nekkul ne yaa waroon def. non man maay xale quoi mais comme li ma wax rek comme tey naaru si làmb du si gan. am na victoire am na défaite am na maximum moom naaru tey mu daan ak mu daanu moom am na problème si làmb. mais tey yow làmb mënoo nekk benn produit si làmb boo xam ne tey jii nii da ngay ñëw pour asaaloo aso bombe sa combat tey man mënoon naa ñëw def ni ma doon defee mais comme ni ñu wax tey boo bëriwaatoon tey nga daanuwaat dañ naan non dafa ëppal non dafa teeyul na mais comme ni ma wax rek man maa ngi si liggéey daal si liggéey laa nekk man xale laa làmb muy suma kanam comme ni ma koy waxee rek lu waay wax lu waay di wax koo mënti doon foo mënti nekk li ngay wax man concerné wu ma dimbaar su fekkee li may wax nii man conseil la boo may jox boo xam ne surtout bu doon sa rakk la wala bu doon sa mag wala bu doon sa mbokk. waaw xanaa daal loo dégg ci combat bi. waaw non.